Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senegambia News maa ngi leen di nuyu di leen ziare di ziar bépp patriote di leen ziar ci aljuma ju baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Allahu akbar allahu akbar allahu akbar. waaw même yéen ñi may déglu sax wax leen allahu akbar ñetti yoon yéen tamit parce que lii c'est extraordinaire. lu kenn mësul gis moo nekk di xaw Sénégal buñ sukkandikoo ci l'observateur nee na Mouhamadou Ngom ñu koy wax Farba Ngom nga xam ne mandat dépôt nañ ko démb ngir bañoon maanaam dem kaso. Mouhamadou Ngom teg na ci table ji 442 milliards francs CFA 442 milliards francs CFA. Farba Ngom teg na ko ci table ji pour bañ mu dem kaso. Allahu akbar. maanaam réew mi am na fi ku fi amee 442 milliards. ma gars yi seeraat leen bu baax waxuñu ay millions de 442 milliards. Farba Ngom mën na koo génnee ci alalam moom teg ko ci table ji pour bañ a dem kaso. la ilaha kii kay procureur bi wala juge bi moo yey mandat dépôt ko. 442 milliards fii ci Sénégal képp ku wax ne am nga ko booy noppi rek dañ la war a mandat dépôt. te xam nga ne Farba Ngom déclaré wul alalam lépp loolu daf ko génnee ci lim am teg ko ci table pour bañ mu dem kaso. parce que yow ku ñuy toppee 91 milliards ci premier dossier bi nga xam ne moom moom la ñeel directement nga xam ne Tahirou Sarr daf ci laale yow nga nangoo génne 442 milliards. kooku lam denc ci alal man ci sama li ma jàpp man mooy mat na 1000 milliards man li ma jàpp. waaw kenn ku ne nag yaa xam ni ngay xalaatee waaye man jàpp naa ne Farba Ngom ku ko lu ñërtu bu baax danga ci am 1000 milliards. keneen ki mooy kan Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom it ñu tudd ko ci ay luubal yoo xam ne moom it ngir bañ a dem kaso moom Tahirou Sarr génnee na moom it 394 milliards. 394 milliards. Tahirou Sarr moom it nga xam ne tey jii la war a dem uyu ji siis waaye loolu moom génnee waale na ko teg ko ci table ji pour bañ bu demee maanaam juge bi mandat dépôt ko. waaye bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diop li mu wax incha allah bu demee moom danañ ko mandat dépôt. te man bu ma doon juge bi tamit Tahirou Sarr bu ñëwee tegal ma ci table ji 394 milliards dama koy mandat dépôt automatiquement parce que damay xam ne kii bu ma ko toppee maanaam danaa ci am 1000 milliards. ndax léegi imaginel Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoom ñaar kese teg nañ ci table gi léegi 836 milliards. la ilaha illa ant 836 milliards. est-ce que loolu Gambie sax est-ce que bit sem bi àgg na foofu. Sénégal sa waa ji Sénégal li fa xewoon dafa extraordinaire. ndax Tahirou Sarr ak Farba Ngom yëpp maanaam seen loolu ñu garanti pour bañ a dem kaso am na ay immeuble ci ku mel ni Farba Ngom ay titre foncier daal yoo xam ne ay kër laak yi tabax nañ ko yi tabaxuñ ko waaye Tahirou Sarr nag moom moo si extraordinaire moom 8000 hectares 8000 hectares xam nga loolu mooy ñaata mooy 80 maanaam kilomètres carrés 80 kilomètres carrés loolu mooy tolloog Dakar maanaam Dakar ba Dakar daj ak Dakar lu muy rëy ak lu muy yaatu 80 kilomètres carrés la. léegi Tahirou Sarr mu ne ci biir réew mi moom am na fi suuf soo xam ne toll na ni Dakar nga xam ne waa Dakar yëpp buñ bëggoon fu ñu dëkk léegi Tahirou Sarr mën na lay naa utal suuf soo xam ne moo ko moom ci boppam waa Dakar yëpp dëkk fa. allahu akbar. Sénégal de wallahi yàlla moo bëgg réew mi génnee ko ci loxo ñi ko yore woon parce que ñii buñ continuer woon yor réew mi fii ba 1000 ans réew mi du mos a sens. gis nga man bu ma doon état bu Sénégal
wallahi laa wax budget 2025 bii budget 2025 bii du ma ci lebi xaalis du ma ci lijjanti dara gis nga budget bi yëpp ñii ñoo koy financé parce que imagine léegi ñaari sàcc rek nga jàppagum am 800 milliards ñaari sàcc rek teg nañ ci table ji 800 milliards te 800 milliards yooyu bu ñu leen toppee ni ñu leen war a toppee waxuma 800 milliards yi mais leneen sax dañ ko war a génneewaat teg ko ci mais lii moom waruñ si jotaat après yow imaginel benn nit Tahirou Sarr ñu ne am na moom jox nañ ko ci suufu Ndakaaru si xaw ma mbaan la xaw ma ñu ne ci suufu Sénégal loo xam ne toll na ni Dakaaru maanaam 8,000 hectares benn doomu aadama ñu ne moom am na ko loolu c'est extraordinaire loolu lu kenn mësul gis lii boo demoon ba Amérique wala nga dem ba France wax leen ko dañ lay wax ne da ngay fen danañ xeex ak yow jaral na leen sax ñu tëj la kaas c'est extraordinaire lu kenn mësul gis ñaari sàcc nag boo si mënee am 800 milliards yu tegee ci table nga mën koo jël financer jeunes yi tabax ci hôpital yi tabax ci école yi man damay continuer jàpp téeméeri sàcc am ci ñaata 8,000 milliards quand même ñii buñ leen toppee niñ leen war a toppee alal ju bare gars yi danañ ko génne alal ju bare danañ ko génne wallahi laaw te xoola ñaar ñi ñu jàpp daanaka mosuñ leen a def ay ministère mosuñ leen a def ay député maanaam ñoom mosuñ falu dara Tahirou Sarr buñ sukkandikoo ci li Moustapha Diop wax sukkandikoo ci l'Observateur ne koo xam ne la mosta maanaam gagné marché boo xam ne état bi moo ko yëgati jox ko ne ko liggéeyal maanaam moom liggéeyu dara ci ay affaire dugal génne ñu ne loolu moom tey mën na see génnee 300 nangam milliards 394 milliards teg ci table ku liggéeyut ko xam ne état mosut koo jox marché ne ko liggéeyal ah Farba Ngom bi nga xam ne amul benn liggéey bu Farba Ngom mos a def Sénégal lu mooy bi mu nekkee xanaa député googa te xam nañ li ñuy fay député léegi moom it ñu ne mën naa yëkkati teg ci table 442 milliards la ilaha illa lii day jeexal xol sax